asalaamaaleykum sama gaay j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey vidéo spéciale muy lan mooy TikTok kan moo créé TikTok naka lañ ko daan woowee avant ak TikTok naka lay fayee ak TikTok yenn conséquences moo si nekk. La fois passée bu ngeen seetloo defoon nañ benn vidéo si WhatsApp muy kan moo créé WhatsApp naka lay fonctionner ak WhatsApp yenn conséquences moo si nekk. tey vidéo bi dafa jëm si TikTok ñu leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex ngir ngeen mën a xam lépp lu aajowoo si biir vidéo bi. léegi première bi dañ leen wax ki nga xam ne moo créé TikTok ki nga xam ne moo créé TikTok ñu ngi koy wax Zhang Yiming moom ma ngi juddu le 10 avril 1982 en Chine. En 2012 si le Zhang Yiming daal di créé benn société bu ñu wax ByteDance maison mère de TikTok. bi mu créé société boobu ñuy wax ByteDance 2012 ba 2016 si la créé benn application buy def vidéo court 15 secondes 16 secondes muy Douyin en 2016. En 2017 si leen doog changé tur boobu nga xam ne mooy Douyin daal di koy def TikTok nag mu ngi njëkk a marche si dëkk chinoise en 2017 kon ñu jàpp ne TikTok si dëkk chinois yi fi la njëkk a doxee avant. léegi ByteDance bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Zhang Yiming créé na ko en 2012 léegi bi mu demee ba 2016 2017 si la ko doog a changé tur boobu nga xam ne moo nekkoon Douyin doo kaa def TikTok nag am na ay conséquences yu si nekk. avant ñu leen wax conséquences yi nga xam ne moo nekk si TikTok dañ leen wax ñaar yi nga xam ne ñoo ëpp abonné actuellement si monde. première bi ñu ngi koy wax Khaby Lame ñu gën koo xam si Khaban Lame moom ma ngi am 146 millions d'abonnés si TikTok am 22 ans origine am mooy Ziguinchor mais actuellement moo ngi fële sa Italie. ki nga xam ne mooy Khaby Lame nekk benn phénomène boo xam ne ñu bari actuellement yaakaar naa xam nañ ko wala ràññee nañ ko ci TikTok. deuxième bi ñu ngi koy wax Charli D'Amelio moom ma ngi am 133,9 millions d'abonnés ma ngi juddu le 1er mai 2004 à Norwalk. ki nga xam ne mooy Charli D'Amelio moom moo ëppoon abonné ci TikTok mais en juin 2022 si la ko Khaby Lame rawee en 146 millions. ki nga xam ne nag mooy Zhang Yiming en 10 avril 1982 bi nga xam ne moom la juddu waxoon nañ ko. bi mu demee ba 2012 c'est créé benn société bu ñu wax ByteDance nekk maison mère de TikTok. maison mère de TikTok maanaam TikTok si société boobu ñu wax ByteDance fi la jógee. en 2016 si la commencé di marche si dëkk chinoise maanaam si Chine en 2016 2017 bi mu demee ba ay 2017 jëm 2018 si la dogo tisaaroo si monde bi. actuellement
TikTok mooy meilleure application bi nga xam ne chaque jour millions de personnes dañ koy suivre. TikTok nag naka lay fayee mooy ki nga xam ne dafa am 10 000 abonnés ci TikTok am 100 000 vues TikTok foofu lay commencé di fay mais nag actuellement TikTok fayagul fii nga xam ne mooy Sénégal dëkk yi nga xam ne disponible na pour mu fa fay Espagne États-Unis France Allemagne Canada ak yeneen réew yi TikTok conséquences yi ci am mooy fekk amoo région waroo ko utiliser moom noonu lay fonctionner léegi nag yaakaar naa fii Sénégal da ngay gis comme 10 ans sax di utiliser lii di TikTok léegi mën nañu jàpp ne ki nga xam ne mooy Jady Demlyo ak ki nga xam ne mooy Xabilam ñooy ñaari nit ñi nga xam ne ñoom la nit ñi gën a suivre actuellement fii ci Sénégal ak ci monde entier bépp léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen di jox rendez-vous di leen joxaat dig daje ci beneen astuce ak ci beneen vidéo jaa ngeen jëf